ak yenen essay dina nañ ko legui lolou bakay lolou du yon lolou day day nakassal manam suñu ëllegu dom ak suñu ëllegu seut nga jugé ci jël n'importe qui xayma ay hectare tek ko ci loxom ne ko def ko cité mom mu jaay ko su jaay après manam ki signé décret mom mu jox ko walam après ketam yewre nek milliardaire pendant ce temps ñi nga xamne ñom ñoo gëna yelal suufu Sénégal ñoo amuñu suuf muy manam moy policier bi gendarme bi enseignant militaire bi enseignant bi docteur bi vétérinaire bi muy manam pharmacien bi muy ñeneen ak ñeneen ño xamne ñom so lan fexewon ñu am suuf ba am kër da ngay ray manam luñu wax manam les fronts sociaux manam dëkk bi dina am ben stabilité sociale bo xamantene dinañ xamne diiw am nañ fuñu toggé kon primeur bi sénégalais bi moko wara sénégalais bi moko wara am et tamit surtout manam sénégalais yi nga xam manam ñom lañu wé manam les pliés de la nation moy ñi nga xamne pour ñi voilà da ngay melni ku melni policier bi ku melni ñom gendarme bi ku melni manam douanier yi ñom ñëpp dañu wara am